asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañu dikk yéen gént di jàng alxuraan mel na ni bari na ñu koy laaj lool moo xam ay alxuraan booy jàng moo xam nga nekk ci fitna di jàngal leen ci laaya alxuraan ba loola daw wala boo nga nekk ci mbooloo ñuy wàcce kaamil yooyu yëpp nit ñi dañ koy faral di ko laaj dañ koy gént lu bari it kon bu ma la ko tënkalee rek day tekki jàmm jàng alxuraan dana tekki koom ci ak wàll dana tekki jot li ngay sàkku ci ak wàll mën nañ laa xibaar it mbir moo xam ne day dëgër jaarale la ko ci aaya alxuraan yooyu yëpp day ñëw ku gént nag di jàng dara ci alxuraan te ba nga yeewoo xamatoo ko maanaam nga yeew rek fàtte ko te wér na la ne ci gént gi yaa ngi doon jàng alxuraan bu fekkoon ne da nga nekk ci ak jaaxle googu dana deñ ndax alxuraan day wàllu ab jullit ku gént di jàng laaya yërmande maanaam ci biir gént gi yaa ngi jàng laaya joo xam ne day tegtale yërmande loolu day tegtale yiw day tegtale ak wàllu ci yow bu fekkee danga gént di jàng laaya joo xam ne laaya mbugal la wala laaya joo xam ne laaya juy xuppe la loolu bu fekkoon ne danga doon listixaar mbir nga gént lu mel noonu dala ak tere la bu leer a leer bu fekkee da nga gént nekk maanaam fekkee da nga gént wàcce kaamil ba mu jeex loolu fajuk aajo la loolu aajo ju faju la mbir muy sotti la bu fekkee da nga gént aw nit ñuy jàngal alxuraan ngir wàccew kaamil loolu it bu boobaa mën naa doon tegtal buñ la wan yow nga war koo def maanaam nga war a woo aw nit ñu jàngal alxuraan wàcce alxuraan lu mel noonu dana dikk lu mel noonu ku gént di déglu kuy jàng alxuraan moom it loolu ak leer la ba tey ak texe la ku gént di jàng alxuraan foo xam ne dafa am sobe loolu gàllankoor la ci yow wala boog bàkkaar booy def wala boog luñ sib ci loo nekk luñ sib te du sa wàll lu mel noonu dana koy dikkee bu fekkee da nga gént koo xam ne dafa faatu nekk barsàq muy jàngal alxuraan loolu ak texe la ci moom ku texe rek moo koy def ku nekk ku faatu moom nga gént muy jàngal alxuraan loolu ak texe la bu fekkee da nga gént nag ku faatu ci boppam mu jël ab kaamil jox la loolu mën naa tegtale yaar mën naa tegtale muy sàkk ko jàngal ab kaamil wala ko saraxeel wala boog yow ci sa jëmmi bopp mu lay xiirtal ci jàngal alxuraan yooyu yëpp day doon loolu bu dee saar yi nga xam ne moom itamit am nañ ci ay takk-takk yoo xam ne masalan bu fekkoon ne danga gént di jàng suratul fatiha ba mu jeex loolu mën naa tegtale ak ubbeeku ndax alfatiha mooy alfathu rek day tegtale ak ubbeeku bu fekkee da nga gént jàng suratul baqara ba mu jeex mën naa tegtale ak gudd fan ndax mooy saar bi nga xam ne moo gën a gudd ci alxuraan bu fekkee da nga gént di jàng ayatul kursiyu loolu mën naa tegtale saafara si tawat mën naa tegtale kaaraange bari na sax lu mel ni rab wala boog lu mel ni saytaane wala lu mel ni fitna ci gént gi yow ngay jàng ayatul kursiyu nga gis loola di daw wala sax nga gis mu jàpp ko daggate ko ak yu mel noonu wala yow sax ci biir gént gi nga rëcc di naaw di dem loolu ayatul kursi yu da koy def ñaari ci gént ci wàllu kaaraange benn yàlla tawfiixal la ñu wàllu la ci alxuraan wa illa boo nga am gàllaaj goo xam ne gàllaajug alxuraan la lu mel noonu da koy ñëw ci ak wàllu bu fekkee da nga gént di jàng suratu Ali Imran
loolu mën naa tegtale ak cofeel gooy am ci nit ñi. bu fekkee da nga gént di jàng suratul nisa loolu mën naa tekk alal wala soxna. bu fekkee da nga gént di jàng suratul maida loolu mën naa tegtale teraangay àddina. mbokk yi incha allah ci beneen émission danañ woy ak yow ci gént jàng alxuraan ak ci saar yi waaye nag na nga woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy yëkkati ak lu koy dundal.